tubaarikàlla macha allah compte bu bees da ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte yëpp damaa bëgg a wan sénégalais yi fi ma mënee tubaarikàlla macha allah man damaa mën man ku xamul sama bàjjan dangay woote Pikine marché Zeng tabla caam nga ne uye la Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye mburu la tudd man maay Mame Ndiaye Savon kookoo ma yar naat ma ci liggéey ma raxas ba aw ma ay ongul ma sukko su ma daan liggéey boo woddu njaago laa daan woo sër bu toll nii dégg nga su ne damaa ñëw xale yëpp naan ma taxal li ma ne leen du ma ko tax ñu ne ma lu tax ma ne ko sama bàjjan waa pulo ma ne ko sama bàjjan da daan toggal Seex Moodu Kara ay or sama bàjjan bu daan togg or la daan tax or man ki ma yar man dinaa ko soofantal di togg naan damay takk du ma takk or yéen wéroo leen 12 000 personnes xale yi. lii laa def tey ci xaw mi. maa may doo may kii ci mu dugal waa kay. wala leen bi mbaat waaw bëri wax taxu taxa ne mën a togg de ci mën a bare ngay toog ñu ko ci boo ko tëjee da koy soofal day soofal cin li mbane boo koy togg danga koy ubbi mu ne ñàpp jàkkaarloog asamaan man Mame Ndiaye sama bàjjan Mati Caam Dogo moo ne woon xam ngeen kuy sama bàjjan ñu laaj ko kan mooy sa bàjjan mu wax mi ci mbir góor tudd ay bàjjanam man sama bàjjan moo daan toggal Seex Moodu Kara moo nekkoon jëwriñu waañ te balaa gënoon a mën a togg day rëq ay ngalam sama bàjjan ñëpp a ko xam yàlla dogal ma tàpp waaye bu dee wërëñ